وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المتقين والتوابين صلى الله عليه وعلى آله والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. bokk yi gannaaw bu ñu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñépp lu nu yëg ak lu yëgul lu xam ak lu xamul di balu xaq ñépp yàlla nu yàlla boole jëggal di ndokkeel jullit yi ci dugg si weeru ku tedd ki weeru sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne ci dundu jullit yi ñu ngi mel ne ndox mu neex ci ak wér wala boog ngelaw liy dem di dellu si nit di ko jël di ko noyyi kenn mënu koo ñàkk du ñu nekk ba ab nit ñi di ko waxtaane waaye lim boo gis day am jàppal diw bokk yi bu duggee ci weeru sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci moom la yàlla jaarale wan bindee fii ana fu ñuy jaar ëllëg ba mën a mucc ne ko yow lii kat yow ci nga xam ne ku la xool gindiku ni làmp guddi bu ñu seen ci àll bi taxaw fu mu jëmati bu seen lamp bi tàkk wala taal bu ko wóoree ni nite ko taal moo koy jëndi rawati nag ak leer moo tax mu ne ko innaka la tahdi ila siratin mustaqim sirati llahi allazi lahu ma fi samawati wa ma fi l ard waxtaanee lu tuuti ci lu bari ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo si ca weesu xam ne tuuti ci ne ku yàlla jox azama la azama nag mooy grandeur mooy koo xam ne su àndeek aw nit duñ ne kee moo la ko làq waaye bu sit tax ci kaw it bañ naan mu nga meli di ko tudd waaye bu agsee da nga xam ne waaja agsi na yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam doy na ci sëkk firnde nit ñi gën a siiw ci àdduna bi moo leen gën a siiw foofu li ñu koy tudd tudd ko kenn bokk yi ku ñi ci ab dëkk boo xam ne lu mu néew néew ay jullit nga fa da nga dégg ay yoon bu ñu tudd yàlla teg ko ca bu ñu nopp ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ku dégg ci wër dit tey julli moom kenn tey góor bu liqaamee da nga ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kon ñu ko umpale bëreetuñ xanaa ñu jël ci jikkoom yi ak melokaan ne leeral leen ko waaye ci moom dara nag kat fu mu nekk ma nga fay jolli bokk yi ku dégg tudd nodd li xaamuti buy taaya dana ko tudd faw ci taaya ji muy taaya ñoom dana ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam ba mel ne aw turam daj nag kapp suuf si waaye bokk na ci li ma tudd léegi muy tedd nga am nga xam ne mënu sut waaye kenn du ko sut di grandeur yàlla daf koo boole daa boole ci gëm ko gëmaale yonent bi gëm naa yàlla daal yam ca faw ñu laaj ko noo def ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko ca boole yàlla soog a nangu ne ak gëmam wér na ci jamono ji ñu toll ba ba muy sot suñu borom ba mu ñëw moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ba muy sot suñu borom bu fekk adduna ngi fi loolu mooy dox kuy tudd ne gëm nga yàlla faw nga tuddaale ko ca waaye nag noonu ko yàlla tànne ci biir
jaamam ñi ndax nee na moom tur bi gën a rëy ci moom gën koo neex benn bokk na ci ba ko suñu borom woowee fa mu ko woo jox ko fa la mu ko jox waaye ba muy nekk ci nit ñi yàlla moom ba muy nekk ci nit ñi ñi ko doon doyee fa mu tàmbalee nee na moom ci gën a neex ñëpp ko neex waaye loolu moom bu ko fàtte subhaanallazi asra bi abdi abdi bu ñu ko wooyee nee na moo ko gën a neex ci li koy neex moo tax bokk na ci taraanga ji ko suñu borom taral woo ko woowal ko boppam teralal ko boppam mu mus a teral kenn te dootu ko teral kenn waaye jox ko itam ay kawtéef yu doot ci loolu ñëpp bokk yi ci jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn nga dégg ko mu ne doj yi dañ daan wax ak moom jamaadaat yi nga xam ne duñ dem duñ dikk boo demee ci Muhammad al-Busayri wal jamaadaatu afsaxat billadi uxrisa li ahmad an alfusaha am na foofu wax ne wa raawadatu al-jibaalu summun min dahabin an nafsihi fa araaha ayyama shaman doj yi ñoo doon nekkoo kat lii nga nekk metti na ci ay coono dara du tàkk sa kër tey nga noonu tey nga toj ay lenn dem muy wurus nga dem jaay ko am loo dundee mun a jomb naa ko ku yàlla terale li ma terale toogal rek di xaar yàlla fàtt du fàtte mun si bind ne borom Tuuba minha salaamul xajari alayhi mashyu sajari ak saraxu tasiru su fekkee li ngay wax ne yàllaa la ko yónni na garab gay ñëw mu ne yàlla garab gi na ñëw garab gi ne dar ba agsi fekk lañ fa toogoon mu ne bu fekkee li ngay wax noonu la demee xaral ñu weer ñu gis ko mu ne yàlla yaa moom weer wi yaa moom jaam ñi yaa moom ni ci ñoom ay ca may wane tàcc xar iqtarabat as-saa'atu wa inshaqa al-qamar moo tax mu ne minha salaamul xajari alayhi mashu sajari lahu inshiqaaqu al-qamari bil baqaa wal qidami def nañ ci aw ñamit loo xam ne bu ci jublu mooy ku ko jëfandikoo tey doomu aadama du ko nettali ba mooy jëli loxoom jëm ca ñoom wane ko dañ maa tooke moo tax mu ne suna tasbihu taam fi kaffi afdali al anam xitaabu dablin bi kalaam mujizatun muxtarami kii woon koo xam ne ab rëbb da ko jàpp mu romb yonent bi ki nga ju wax ak yonent bi te waa ji yëgu ko mu ne ko bu ñuy dama yóbbu waaye na ma bu ma mën a ba sama doom rek sama xel dal yonent bi wax ko waa ji bëgg a di defal mu ne ko loo koy wecc koo mu wax ko mu jox ko bàyyi ko mu dem yoonam xitaabu dablin bi kalaam am na it biñ tabaxagul jumaay Madina ëkk goo xam ne dafa daan taxaw muy dafa daan jekki bu toogee ba yàgg mu jekki ñu yaatal jàkka ja tuxal minbar ba ëkk ga dund ba ñëpp dégg ko waaye xamuñu lu mu ne loxo ba naan teg ci sama kaw di ko teggi bokk yi nit kooku dafa mat di waxtaane loola ci loolu ko mos a dégg donte am nañu yàlla yebaloon bu njëkk Seydina Isa alayhi salaam ak ña ko jiitu woon xar baax li nekk ñu def ko ay mujizaat di laal nit muy wér laal seen loxo mu xool wax loolu nit ku mëntoon a wax waaye bu ñu nag ci li ñu fi tëjee moo tax ku ñu wax Abdullah ibn Salaam ba muy laata dugg ci lislaam daa gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ràññi ko lool ci nit ñi mu xëy lool ni ko lool ne ko dama dugg ci lislaam mu ne ko ay ca mu ne ko waaye dama gisax di dugg kat dama gént gis la kama gisoon ca gént ga ki ma gis ko gën a leer xar kanam moo ko gën a am fasaaxatu lisaan mu ne ko yow loolu wax si ma man ni ku ko xamoon ay ati at moo leen xar kanamam bi laa xool xam ne lu wax dëgg la xar kanamam bi laa xam ne lu wax dëgg la moo tax bu ñu demee ci mbindum sëriñ bi borom Tuubaa dama ciy jël rek juróom benn bayit yoo xam ne dana tegtale ne ka muy wax ci moom lii kooka ku mat di waxtaane la bu weeroon bu gisee doonte waxtaane ko ak lépp la war waaye rawati ca nag am na ci xasidam bu ñu tënkee arrahmaan arrahim
bokkut ak yaa rahmaanu yaa rahim. muhammadun zinatu dunya wa lazatuha salla alayhi allawi albahrayni qad maraja. nee na muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy waajtaayu adduna ku ko waaja foo dem wàll maanaam ku ko wàllee ku ko waaja foo dem yaay daan. nee na lu gën a neex ci adduna mooy bëgg sayyidina muhammad mooy bànneex dëgg boo xam ne bii bu dee lu ñu def ci gémmiñam la du sàppi saa bu tàqamti ko mu gën a saf la doon saf. muhammadun zinatu dunya wa lazatuha salla alayhi alladi albahrayni qad maraja. waaye am na fu ñu waxee ne sama koom bu ko nit jàppe lenn lu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom laa am doy na ma sëkk. ndax kat kii def ci xolub nit bëgg ak bañ ku mu def ci sa xol bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na la loo xam ne kenn mënatu koo am ku mel ni yow. ranimtu xubbal Mustafa wa aktafi bi daaka fal mu'ta kafaafan yaktafi. loolu ñëw na ci xasida goo xam ne mu ngi tudd futuuxul mukarrimi fi amdaaxil mukarrami. waaye am na loolu bëri loo xam ne moom wax nañ ko bu bare waaye ba mu ko waxee ba ni ñu ko noppee gis foofu la nekk. bëri na muy nekk ci xasida boo xam ne aayat laqad jaakum la ko tënke rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim. nabiyuna al-Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngeen di bindeef mooy sama xeynanteef foo ma séen ma jëm fa moom laa fa dégg di ko wëri donte fa ma jógee yëfa ma fa ne waaye foo ma séen daal loolu tànk yi may dox doxuma tànki dem ci xew li xew waaye nag la ma tax a jóg mooy xewntu borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ak lu mu mën a doon rek mu yëngu loola tax xewnteefam xewnam sama xewnteef mooy loola ak lu mu mën a doon waaye ci la sukkandiku nit ba lu mu bañ naa ko lu mu bañ rek bañ naa ko. nabiyuna al-Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma ya'baahu abaahu lu mu bañ naa loola. waaye nee na it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee am naa lu may zikr moom la ndax mooy sama wéttal ci lay bég ku bëgg ma bég ci la may bégale mooy leeral sama xol ak mooy sababoo samay cër bu may dallu it ci lay dallu ci xent borom. muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raaxaati. loolu mu ngi nekk ci xasida boo xam ne ñu ko tënki jaalibatul maziyaat wa daafiatu raziyaat fi mati xayri bariyaat. waaye am na fu ñu waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam mooy sama mbégte waxtu bu mën a doon rawatina boo la duggee moom nekk leen ci nekk yi wér ne weeru gàmmu bu san teroo wala weeru koor su weeru gàmmu teroo loo wax mu ne tëluñu dara xanaa weer bi jàll lu tax mu bàyyi de waaye ma ngay waajal déwén waaye bu weer ko teree mu ne buy jub mu ne xam tëluñu dara ndax gan gi jublu si bu ñu ci nekkee mu ne xanaa ba mu jàll mooy fi mu wax ne faaha sururi sarmadan wa junnati anil mamaati wal adaa wa jannati. faaha moom mooy sama mbégte ba faw mooy sama pakk mooy loo xam ne li nga jëm si yow yonent bi nga jàll si diggante ak moom te moom ci ku mën ci moom dara du agsi ci yow yàllaa ko garanti woon wallahu yaasimuka min annaas. waxal li nga war a wax yaa ayyuha rasulu ballix ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafal fama balaxta risalata wala yaasimuka min annaas. moo tax mu ne moom Seexul Xadim ku jëm si ci moom yonent bi lay jàll si diggante ak moom ndax yonent bi kenn mënu ko jàll bu ko xuus jàll. ku ne ma danga dugg yonent bi man def naa dugg naa àjjana ba noppi ndax mbégte la ma ciy yëg dugg ko ci àjjana te dugguma àjjana ba mu koy dund ba mu nii nee na soo ma danga dugg yonent bi la ma ciy yëgee la àjjana neex
loolu koy dàqal ndax ñu daa gisagoon ak neex itam waaye nee na su ñu gisee noo fanaane it bëriwut lool ci sama dund yonent bi mooy sama garab ci sama yaram ak sama xol shifaau jismi wa shifaau qalbi muhammadun salla alayhi rabbi bi ma njëkk a wax taaha sururi sarmadan wa junnati an il mamati wal adha wa jannati mi ngi nekk ci diwaanu alfulkul masxuun bi ma ko wax shifaau jismi wa shifaau qalbi muhammadun salla alayhi rabbi mi ngi nekk ci xasida boo xam ne fatxul fattaax fii madxil miftaax la ko tudde kon boobu jëmm jooju su bis ba muy dàkk ak feeñam jamono jotee gannaaw bu ñu bokkee ne jullit yëpp waris naa laal tuuti waaj nag jëm ca bis ba yàlla na ci àggale jàmm bokk na ci cër yi yàlla joxoon foofu laay jeexale yàlla néew na dum jaar ci aw turam ci alxuraan bu dee ci suul nag daf ñuy wax comme doon am na fi ñuy wax ne maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah am na feneen fi ñuy wax ne wa muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul waaye li nga xam ne daf koy jox ndigal bu ne ko yaa muhammad du ko ne yabna abdillah yaa ayuha nabi ida talaqtumu nisaa fa talliquhunna li iddatihin yaa ayuha nabi lima tuxarrimu ma axala allahu lak yaa ayuha nabi qul li azwajik yaa ayuha nabi inna ahlalna lak yaa ayuha nabi ba mu àgg wala mu ne ko yaa ayuha rasul mu ne woon it ku toog fa moom bul ko gën a kawe kàddu bu la laajee bu la laajut bul wax te boo booy wax it laajal lam la tontu lam lay laaj boo ca xamee war a yam sa kàpp yaa ayyuha allazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd su ngeen koy wooye bu leen ko wooye ndax gis ngeen ne ma koy wooye man bu leen ma ko yaa Muhammad wala yaa ibna Abdillah rek la taj'alu du'a rasuli baynakum ka du'a ba'dikum ba'da waaye bu kenn jox loxoy neen it bu kenn jox loxoy neen yaa ayyuha allazina amanu ida najaytum rasula faqaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa dalika xayrun lakum wa athar waaye bu leen nit ba mu day dallu ngeen naan naa toog di ko nekk dem leen ba saa bu ko soobee bu ngeen jëlee gis ko bu leen jëloo naan bu leen ko téléphoné inna allazina yunaadunaka min waraai lxujuraati aktharuhum laa yaaqiluun moo tax Seydina Hamza radiyallahu anhu ak duggam ci lislaam mu ngi jaare woon ci dogalub yàlla waaye fu ko yàlla jaarale daa fekk ñi néewal jullit yi doole lool néewal doole jullit yi bokk di leen nekk lu mel ne am xayalit ñooy waaw yéen ñi leen di waxal jël seen gànnaay yi jëmale leen ko wuru ñu gànnaay te mais li ngeen wax a tax mu ne xanaa lu ñuy wax lu kenn xamul li muy wax lu kenn xamul tax rek bu dee loolu la bis ni ki tey man dugg naa ci moom ay fan ñaari fan ñetti fan Seydina Omar dugg wala Seydina Omar dugg Seydina Amsa dugg ñoom ñaar daal ñoo jiitle te Seydina Omar moom yàlla doon na yonent bi doon na sallallahu alayhi wa sallam mu boole ko ci lislaam ñaar la yoon mu ne koo ci boolee baax na ba mu ci boolee Seydina Omar bu Xataab mu ne kii sax moo gën a baaxati far ndax la muy seen kàddu ko sañ comme boobu ñu xam ne it foofu laa jeexale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku yërëm xeetam wi la ku leen weewant ku dem ci ay xaadis yi ba da nga cee fekk lawla an asuqa ala ummati la amartuhum bi kada wa kada su ma amutoon woon ba ci sama xeet la la digal ñuy def lii ak laa kon boobu bisam jub si na ci ñenn ñu bari li ëpp bokk fa lañ koy dàkk donte am na ñu gën a yaatal ne bis bu set boo ko dàkkee jàpp ko yàllaa ko may loola yàlla nañ ci ak jàmm te yi sëriñ bi wax ne yépp ku ko ca def da nga ko am sëriñ bi lu mu teg loxoom lu mu teg loxoom la teg lu mu tegoon bëtam la teg ca loxoom yàlla na nu yàlla dimbali
te musul ñu ba faw ci pexe seytaane ki ay galgalam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin